ji kon dem daal fexe bu lépp ñu def rek man xilaas ak tamit ak rek yàlla ndax loolu mooy yoon yi dégg nga su ma wax naa ne def na ay ne dox naa suñu borom naa ne alxuraan dañ kaa wàcc waaye wàcc bi wàcc ñëpp ne dañ kaa wàcc rek bàyyi na mu set déedéet su ñu defoon taw rek wala yéen yi nga xam ne leçon la su ma naan inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun kon avant que mu kaa wàcc kon waaye tuut wàcc gi rek ñëpp dañ kaa wàcc na da koy bàyyi mu jar déedéet su ma moom da ngaa sàmm aar ko ba nga xam ne kenn bu si mën a dugal aussi bokkul waaye nag kenn bu si mën a génne loo xam ne sa bopp kon defe naa loolu leer nañ non fekkee yi dem si xadis yi nga xam ne mooy tëkk ngëneelu alxuraanu karim ak màggaayam ci dina ñëpp defe naa xadis yooyu noonu defe naa bëriwul waaye nag bëri na ndax xam naa nit ñi wax ne di def bu baax sax ci tool bi bu ñu xadis yi nga am yi nga sax naan ay iqra alquran fa innahu yati yawma alqiyamati shafi'an li ashaabi maanaam jàng na alxuraan bi jàng na foofu waaye nag jàng ànd ak sellal ànd ak ak teewlu dégg ndax moom kat daf na ab jëmm joo xam ne day dikk yawma alqiyama di ramu ñi nga xam ne ñooy alxuraan topp dañ ko jàng comme mel ni ay àndoom rek incha allah ku xam noonu la def dañuy fexe ba bu ñu waxee nañ ko sellal bu baax ndax moom day dikk alimaam day dikk nekk ak taxaw di ramu ñi nga xam ne ñooy àndoom incha allah dégg bu ñu tamit si benn xadis mi ngi naan xayrukum man ta'allama al-Qur'aan wa 'allamahu ci gën ci yéen mooy ki nga xam ne dafa jàng fan ki ba mu ko fu mu ko pour waxtu ñu pay daa koy danga wax comme daa koy xamal ñeneen ñi nga xam ne ñooy ay mbokkam bu ñu tamit ci benn xadis ñu naan man qara'a harfan min kitaabillah falahu bihi hasana képp ko xam ne dafa jàng benn xaraf ci téere Yàlla bi dana nekk ci moom tiyaab waaye wala xanaa dina am saaliha tiyaab boobu mi ngi ngay def ni nga bind nag day comme day mel ne fukk tiyaaba ci lu mu defoon comme fekkee naa jàng benn xaraf da ngeen bind benn tiyaaba waaye nag dañ koy fulal mu nekk fukk dégg kon defe naa mbokk yi loolu def naa lu màgg la kon nañu fexe daal ba woon koor yi ñuy fexe woon yi ak seen bi lépp rek jàng alxuraan karim jàng xasaay ñu ko dundal mu ci incha allah loolu mooy yoon bi nga xamante baax a baax bu ñëw ci benn comme bu ñëw ci benn xadis bi nga naan waaye xaw jënd kitaab aqwaman wa yad'u bihi akharin si moom kii bi da ngay yëkkati si nit ñi yóbbu ko si benn nit bu fekkee nit ñi da nga sàggane kon li wuñ mooy nit ki bu fekkee ne axoon da nga wax ko ba noppi te def naa tudd ko du ko bàyyi xel du ko jàng ndax si moom da nga jëlee si moom doo ko ñeneen ndax ñaan loxo loolu gis mel ni loxo rek bu fu liggéey amee yéen loolu mu war a demaat kon nañu fay daal ba awaan ñu ngi waxtu baax a baax di ko jàng bu ñu mënee sax di ko neef lu guddi léegi ndax loolu mooy sunna incha allah bu ñëwee ci beneen xadis mi naan yaqul li ashabihi yaqulu li ashabihi alquran yawmal qiyaama maanaam axoon ñu xam ëllëg daan di wax àndoon daan leen iqraw wartaqi warattil kama kunta turattilu fi dunya daane maanaam ay mu xam fekk nit dafa ma ko waxoon ba noppi wat nga ba noppi dégg def naa bu ñëwee suñu borom da koy wax naa ko gis naa ko jàng nag muy tari di dem di yéeg par benn mataba benn ku nekk islam nag di yéeg léegi nag bu demee ba àgg fenn bu fekkee dafa gàtt wala mu taxaw fa dinaa ko fii mooy sa mataba bu fekkee nag da nga dem ba jàng alxuraan karim ba jàng ba àgg fa nga xam ne fa la kay bi jeexee kon nga xam ne àgg nga sa mataba ba nga xam ne mu gën a kawe moom la gën a yàlla bëgg tamit mooy loolu noonu kon def naa kon dañuy dañuy jaay benn xajjan naan ay matama qawmun fi baytin min buyutillah yatluuna kitaaballah wa yatadaarasuunahu baynahum illaa nazalat alayhim sakina wa ghashiyatuhum rahma wa hafathahum al-malaa'ika wa dhakarahumu llahu fi man indah kon def naa su ma bi ma xëy na boo xam ne su ma yaa si biir ñun def naan sama xeet ñu ne si benn pàcc wala benn kër si kër yàlla yi wër ne suñu boobu dafa wàcc ak di nga jàng du ne suñu boobu dafa wàcc ak dal dégg daal leen muuree yërmaane dafay malaaka daal leen wër peg leen dégg comme ni jeesi di pegee seen waay bi seen mit su ma mit bi waaye day tudd nga fa teew ñëpp day tudd sa fa yàlla incha allah nee na bu fekkee mel ne xaalis bi def noonu moom la waxaat bi mooy mu daan ne
inni taarikum fiikum maa in tamassaktum bihi lan tadillu ba'di maanaam bàyyi naa sama ginnaaw loo xam ne boo leen ko jàppee bu baax a baax comme ni ñu jaadu ak ñu waree defe naa incha allah doo mës a réer lan la lan ndam ak lam bokkuñ kon dañuy lan rek maanaam bu fekkee jàpp nañ comme ni mu waree incha allah loolu mës a réer kon ni fexe bu julli ñëpp ñu fexe ba jàpp si alxuraan sunna def naa loo may gum di gën a wala li nga xam ne mooy boole xolu jullit ñi li nga xam ne mooy boole jullit ñi ñu mën a bennoo seen biir def naa loolu mooy ñaari kese la mooy alxuraan sunna loolu ñaari bu ñu ko jàppee rek di ko dimbali seen biir ñi nga xam ne ñoo xam di ko xamal ñi nga xam ne ñu gën a tasaare yéemaane seen biir def naa loolu bu amee rek def naa alxuraan bu sàmm suñu bu sàmm incha allah dama tamit xarit benn xarit boo xam ne wax na lay inna hada alquran madaba mooy benn madaba mooy koo xam ne dafa am ay gan di woote pour bu ñu amal ay gan toog ay ñam waa ay gan pour kii def ko waaye nag kon faq mu madaba bu mastaxdum kon na ngeen dëgmal waa na ngeen nangul loolu la mooy madaba booy fekkee da ngeen sàkku leen damay alquran karim kon fekkee da ngeen dem ba am na soxla yéen war a faj wala ay ci tama jàpp lool dañuy fexe ba booy ne feeñ di yaakaar waaye nañ ko dem si alxuraan karim daaka ba yaakaar ndax moom mooy buni bépp incha allah kon defe naa waxtu dafa dañoo xaw a xoj defe naa dañuy jeexal dañuy àggale dañuy kii rek defe naa wax dañoo xaw a xaj dégg nga defe naa kon dañuy yàlla suuf kàddu yi rek di si nga yàlla baax a baax di na sansalam di ñaanal mbokk yi nga xam ne ñoo taxaw liggéey bi nii di Wassare point net di ñaan yàlla baax a baax suñu borom dafa leen ak tawfiix ba ñu mën a àggee lii nii comme ni ñu ko bëggee incha allah kon bu ko defee dañuy def kàddu yi rek si change musu wax dëgg waxtu liggéey incha allah. macha allah jërëjëf sëñ Mouhamed Lo ci waxtaan am solo yi nga xam ne def nga ko di la ñaanal yàlla gën laa dëgëral dina guddal fan wi ba lépp loo xam ne ba nga ko liggéey ci xam-xam rek mu defal ko incha allah xam naa kon. waxtu yi comme ni nga ko waxee sànq rek moo ñu xaw a xoj moo tax te li mu waxtaan tamit leer na nañ amul lenn loo xam ne nañ gis maate waaye nag mu ko xam-xam moom du doy daa am lenn loo xam ne nañ ko ciy yokkaat rek duñu wax ne daa am luñ ciy leeral daa am lu mu wàññi ndax amul lenn lu mu wàññi lépp la matal waaye nag daa am lenn loo xam ne nañ ko ciy leeral incha allah moom xam nga alquran ni ma ko waxee ci tàmbali ba rek ay ngëneel moom lépp loo xam ne day jeex ay ngëneel lépp luy jeex waaye nag dañ ciy leeral tuuti incha allah mu ngi ci aay yi nga xam ne jot na ci wàcc mu ngi doon wax naan wa izaa zukirta rabbuka fil qur'aani wahdahu wallaw alaa adbaarihim nufuuraa kon alxuraan daa nekk loo xam ne tey jii moom moo gën a gaaw ci loo xam ne day musal ci seetaan ndax seetaane moom daa nekk loo xam ne tey jii maanaam moom lépp loo xam ne day xañ lu baax rek moom da ciy dox moo tax moom boo jàng alxuraan seetaane day daw wallaw alaa adbaarihim nufuuraa dañuy daw moo tax moom waa faru ci alxuraan tamit nekk na lu baax dégg ak bu ñu la wax tamit naan iqra'ul qur'aan fa innahu ya'tii yawmal qiyaamati shafii'an li ashaabihi maanaam alxuraan boo ko jàngee wala nga xam bu ñëwee day sàmm day ramm ñi nga xam ne ñoom ñoo ko daan jàng kon loolu tamit jar na ku nekk tamit daw jàngi alxuraan lu la nekk mag alxuraan danga ko nekkul xam ngay paas maanaam loo nekk nekk mag rek jéem nga ci war nga ci mën a jéem a xam daal dégg loo ci jàng nag bu ko xeeb ak dina wax tamit naan iqra'ul qur'aan iqra warattil kamaa kunta turattil dégg maanaam boo demee ba xam boo war a dugg àjjana man nga ñaan alxuraan maanaam boo demee ba war dugg àjjana naan la jàng alxuraan ay boo taree rek su martaba yi ay boo taree su martaba di yéeg ba keroog fi nga xam ne moom waroon a yem incha allah kon loolu macha allah si Mouhamed Lo ci waxtaan am solo lool waaye tamit di sant waa Wassare point net ci lu am solo li nga xam ne ñoo koy fi Ramadan nii nii di ñaan yàlla mu dimbale leen di ñaan yàlla mu dimbale leen bu baax a baax kon xam naa merci Mouhamed Lo bu ko defee maa di nuyuwaat daal di tàggoo dégg nga bu ko defee ñu mën a tënk incha allah. am xarit sama biir gi di leen jaar baax a baax di xam naa ne dañuy gën a ñaaxaat nit ñi rek ñu gën a bàyyi xel alxuraan karim di nga nafaraat di nga gën a dundal ci weeru koor yi di nga bàyyi xel waxtaan bi nag di ko comme seen yi nga xam ne ñoo ngi amal chaque weer ci chaque wax ci année comme lu ne seen bi ñi nga xam ne ñu ngi tuddee Wassare point net ak ñu mel ne ñoom comme ñooy Arwa TV yooyu yëpp rek di fexe ba di ko topp foofu def naa lii moom bu fekkee nit yi moom def na bàyyi xel rek def naa si du ma du sàmm tamit fu mu toll rek lu baax rek dina si xel kon defe naa kon waxtu bi dafa mel dafa xaw a dem baax a baax dañuy wàcc fu kàddu rek
di ñaan mboolem ñu ñëpp rek ñaan ci moom def ñëpp am wér ko jàmm def ndax ñi nga xam ne fi nekkoon daaw ren nekk ni fi suñu borom dafa leen yërmande ak rambu ba fi ñu jëm gën a leen fi jógee dama ne ñi nga xam ne daaw ñoo foon ren tamit ñoo fi suñu borom dafa leen ba ñu am kattan ak man-man ba mën a eggale wéri koor bi comme ni ko suñu borom bëggee comme li nga kon waxtu bi dañoo xaw a xoj kon dafa ne kon wax kam ji rek daal di suñu nit baax baax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. jërëjëf Serigne Mouhamed Lo ci kàddu yu am solo yi nga xam ne jàll nga ko di la sant bu baax a baax di la gërëm di wax ne kontaan nañ bu baax a baax tamit suñu site bii di Wassare Point kon kontaan na bu baax a baax ci li waxtaan yi nga xam ne indi nañu kon bu ko defee rek dañuy santal yàlla bu baax a baax ci dimbali gi nga xam ne dimbali nañu ko ñu eggale ko nga xam ne maanaam nekkul loo xam ne tey jii ñëpp ko man ndax lu baax moom nekkul ni ñëpp ko man bëgg nag dañ koy def waaye nag man ko moo yombul am kàttan bi dañuy sant yàlla bi xam taw feexale nañu ko ba ñu def ko incha allah di soññi waa seen bi incha allah ñu gën a farlu ci eggale def li mottali li nga xam ne tàmbali nañ incha allah comme ni ko Cheikh Khadim waxee ci téere boobu dinañ ko daal xaaj naan waj taxi dana baax na fi isali yi maanaam boo duggee ci mbir mu nappi da nga ci fexe continuer incha allah ngeen fexe continuer ramadaan mu jeex ndax fa indax sa fian ci écma yi ndax incha allah koy bu jeexee ci lu baax li di gën a ñëw incha allah ndax yàlla moom ay mbiram amul tànk ginnaaw tànk kanam rek la am kon ni lañuy sant bu baax a baax ci liggéey bu am solo bii nii dégg nga kon tey jii moo tax doora nag incha allah 3 mars ci le 2 ramadan ñu lay sant bu baax a baax di wax ne lépp loo xam ne jub na ci rek ñu ngi sant yàlla bu baax lépp loo xam ne dëgg nga xam ne suñu ñàkk mag la wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu ala rahmatullahi رمضان رمضان رمضان